غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد Daara J TV asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen tey ñu ñëw ci suñu naafila tay doon juróom benn rakka bu ne nga tar ci Faatiha benn yoon Ixlaas muy qul huwa laa ahad juróom-ñaari yoon suñu naafila tey doon juróom benn rakka bu ne nga tar ci Faatiha benn yoon qul huwa laa ahad juróom-ñaari yoon sëriñ bi wax na ne képp koo def ak payam moo di àjjana te des na ko musal si teyraan des na koy daw te jëpp aaju am yàlla des na ci tax ba aaj joju saafaraw incha allah. suñu yóbbalu tey day dem ci Seydina Ousmane bun Affan ci ni mu làqi woon ngërëma yéen salaam Ousmane moom daan woy Zannurayni boroom ñaari leeri ndax moo dentoon ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit la yéen di waxoon ne Ousmane bis ni ko tey defatut lu ko Dakar di fekkee ndax yéen salaam dafa woon xare boo xam dafa waxoon ne kenn ku ne am li mu am na ci jàpp mu jëlal àllam ji yëpp def ci moom Seydina Ousmane bi mu toogee xalifatu rasulullah bi muy waare dafa wax ne ñun nag danoo nekkul woon ay waarekat njëkk lii ay bisañ ci kanam des na leen jotal ay wax ju gën a jote yi muy wax ji yéeme mooy nit ki li mu tàmmagut bu koy jëf yi day des ay bu xasi tàmm nag moom day doon lu jotal lool moom la jul wax ci wax ji ñu ñaan nag ñoom sahabat rasulullah yàlla fay aw yiw buñu tànnee ñeent ñoon nag daanaka yu bànn des ñëpp waaye nag mu des Seydina Aliyu ñaan yàlla na fay leen aw yiw te jëpp jëf ju baax ju mos a jëf ci kaw suuf yàlla na ko yàlla tasaare ci adduna bi. jërëjëf mbokk mooy day laaj ki nga xam dafa jëm ci sang farata ba génn wane xelam demaat ci ginnaaw bi ñu jullee ba noppale ci xelam demaat mu ne ànd mu koy defaree waaw bu lekkoon da ko fekk ci biir sangu bi moom mu fàttaliku ne moom cër sangu raxasu ko da koy dabaatal bu fekkee ne cër bi ko jiitoon wowut da koy dabaatal raxas cër boobu noonu. misaal nga raxasoon sa ginnaaw sa ginnaaw ñoo raxas tànk fàtte dënn ak biir gis ne ginnaaw bi mu woowagut da nga ñoo raxas dënn ak biir jàll ay bu fekkee ne da ngaa fàtte ab cër boo xam ne farata la ci sangu farata ci biir julli nga fàttaliku da ngay àggale julli waaye julli googu baaxut nga dem yeesluwaat sangoor farata doog ñu julli nga doon julli bu nekk daal ci biir wane loola fekk moom da ngay raxas cër bi